ne kenn wax ko ni ko ay sénégalais dafiy jaar ñu tee leen ñetti waxtu. amuñu ordre de mission amuñu dara xoolal cuune googu ci am jàngalekat nekk sous la chaleur ñu leen di ñàkkal fayda di leen tuutal. léegi nag loolu moo tax ñun. ñu ne erreur yooyu yëpp bu ko dajalee moom ministre de l'éducation nationale li jàngalekat yi wax du samay wax. dama consulter l'ensemble des enseignants à travers les plateformes ñu ni Mamadou Talla mënatu la nekk sunu ministre dañuy demander ñu tekki ndomba tànkam parce que moom moo waroon a xëy à la place de conférence de presse bi mu def moo waroon a xëy jël ay dossiers am bind lettre de démission yóbbul ko au palais le président de la République ñu demander ko mu accepter la démission de Mamadou Talla parce que jàngalekat yi fieratuñ ci am ministre bu toll noonu rusloo gi foofu laay daaneele rusloo gim ñu rusloo tey dolleeku na ci ne sax daf ñuy renforcer ci li ñu wax ne moo ta nekk sunu ministre parce que ñu ay borom xam-xam lañ boo ñu jiite da ngay ak xam-xam wóolu sa bopp tey dafa def conférence de presse toute la presse dem fekk ko jam ñaajo justement mu ñëw dañuy teg conférence de presse bi parce que am nañ ci élément donc ñun dañoo rus ci conférence de presse bi ni mu doxee